ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di leen ndokkeel xaw na ñoo lott tey nag di wax ci sa kanam di yëkkati fi ay kàddu ñoo ngi ciy jéglu bu wér. waaw ñun nag dañoo nekk ay doxandéem yu daje woon fii rek sëñ Mourtala jox ñu ndigal ci ñu bokk ànd doon benn di dimbaleen ci suñ biir bañ formé woon association bii ngay gis nii moo ñu joxoon tur wi ne nañ ko fi sos kon nag ba léegi ñi ngi ci kawam bàyyiwuñ benn yoon xéewal gi nag ñu am tey jii moom lañuy fas yéene jébal Touba ci kanam ci liggéey bi mu rëy liggéey bu rëy bi nga xam ne sombi na ko ñu ànd ceeg moom bu wér pour wane suñu ñaq di ci def lépp luñ mën nag kon nag tey sëñ bi ñëw ga nga ñëw fii diñ ci am mbégte wala produit bi yi nga xam ne ñun ñoo ko dajale andi ko fii ci Treviso pour man rek dimbali ci ñi nekk Sénégal sëñ Mourtala nag bi muy déglu association bi lottoon nañ lool lii nag xamoon na ne wax dëgg yàlla doxandoom yi tant que ànduñu doon benn duñ mën a saafara dara kon nag ànd doon benn ci lañ mën a saafara lu bari matériel bi ñu am tey ji moo di ne 12 machines yoo xam ne Modialis la marque bi Ospal la am na yeneen 2 maquinaires yoo xam ne tamit Hémodialis la di marque Gambro ak 15 scatula yoo xam ne mi ngi nii yoo xam ne ay computer ñoo ci nekk ak matériel boo xam ne moo jëm ci hôpital bi ak 15 scatula yoo xam ne tamit vari produits hygiéniques moo ci nekk yooyu yëpp mi ngi ni tege waaw kon nag matériel bi nga xam ne tey jii moom lañ fas yéene teg ci sa loxo moo nekk nii ci sa ginnaaw ñu ngi ñaan yàlla jàppale ñu bu wër bañ def lu ëpp lii waaw mu li nekk suñu xeer nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba faaw ba ilaa yawmi diini léegi ma jox président mu présenté suñ mbootaay bi nga xam ne mooy ACSI des associations boo xam ne Sëñ Mourtala moo ko fi digaloo woon. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi kenn ku ne ñoo ngi koy nuyu ci turam ak santam di baal àq ñëpp di baloo àq itam ñëpp di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ba liggéey bi nga xam ne moom la war a liggéeyal maamam Serigne Touba mu am ci lu kawe njortam lépp loo xam ne naal na ko mu àggale ko ci jàmm. di nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ñëw na fii tey ci bureau ACS ngir ñëw ci ay taalibeem ci këram seet si leen naam ñoo ngi koy jégglu bu baax di ko jox wàccuwaayam bu toogoon fam toog ne président ACS dama soxla mu ñëw ak matériel ba incha allahu rabbi danañ ci def luñ man pour mu agsi ci loxoom ndokk bi mu amee woyof ñëw ba fii fekk si ñoo ngi koy ndokkeel ci loolu di ko jox wàccuwaayam. ACSI nag day association boo xam ne association bu mag a mag la am ay projet ak liggéey yu mag a mag yoo xam ne def na ko Sénégal te lépp ñu ci jàppoo ak tubaab yi waaye bala ma gën a xóot di présenter bureau ACSI naam ñi dong du ñin àndal di liggéey am na ñenn ñoo xamante ni nii temps bi xat na jatt na leen ba taxoon ñu am yeneen yitte dem ca waaye leer na ma ne seen xel yëpp moo ngi fii di wax ne suñ secrétaire général sëñ Omar Sey moo ngi ni toog sëñ Modou Diop mi nga xamante ne ni moo yor projet yi mboolem lu jëm ci projet yi moo ngi nii taxaw
ki nga xamante ne nii mooy trésorier sëñ Moustapha Ndiaye moom it moo ngi nii toog ki nga xamante ne nii mooy huitième topp ci gannaaw muy sëñ Dame Sarr moo nga nële ki nga xam ne nii moo nekk ci commission bi nga xam ne nii lu ñu organiser muy organisation bi muy sëñ Baba Ndiaye ak ñim àndal ñëpp ñoo ngi nii taxaw moo nga nële ñu wëlbatiku dem ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo waral mbir mi muy waa commission sociale te sëñ daam dem jiite ko moo nekk na la taxaw soxna Oulimata mi di jigéen koo xam ne jàmbaar la lool itam topp di ko jàppale guddi ak bëccëg ak sëñ Malick Gueye mi nga xamante ne nii ci représentant yi la ndax ak si dafay def comme lépp photocopier la Touba ci kanam dafa am ñoo xamante ni nii ñoom ñooy racolière yi ñoom ñooy représentant yi gox bu ne dañ faa fexe am ay représentant pour ñoom kuy bindu ci ñoom ngay bindu lépp nag doog di ñëw ci trésorier bi ñu am benn escadre boo xam ne mboolem ku bind ci aksi sa tur mi ngi fanaan ci ñun amul lenn loo xam ne dañ koy nattable naan kii ak kii wala kuñ dimbale itam wala fu ñu la mos a dimbalee def nañ ko ci këyit nga xamante ni nii fu ñu toll dana am trace ndax dëkk bii ñu nekk moo ko woote mooy lépp loo xam ne dañ koy liggéey dañ ko war a teg ci yoon teg ko ci ay këyit rawatina bi nga xam ne nii sëñ Mourtada Mbàkke góor yàlla gi moom moo ñu ko digal lu bëree bëri bi mu ñu koy digal am na ñoo xam ne nii xamuñu ko woon muy kër yi muy association yi muy lu mu manti doon tey de nit ñi fi faatu ñu naan xamuñu seeni mbokk ak yeneen te ñi nga xamante ni digaloon na leen ñu def ko ñoom dong ñooy mujj jël seeni koom wut ñu leen jàppale pour ñu yóbbu leen Sénégal kon bu fekkoonte ne déggoon nañ la sëñ Mourtada Mbàkke waxoon kon duñ agsi foofu loolu itam yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk reeram ba liggéey bii ñuy liggéey jëme ko Sénégal moom moo ko waral ci loxoom la ñëwee moo tax biñ ne Touba ci kanam dama ne sotti ci ak def ci la moo tax ma ne sëñ Abdoul Ahad ñëw nga sa kër ndax fii sëñ Mourtada Mbàkke moo digle li tax lii am ACSI nag day association boo xam ne nii ñëpp ci bokk bu ñuy def bu ñu tubbee Touba ca kanam dama naan Sénégal ca kanam ndax ñun li ñu soxal mooy lu soxali Sénégal am na école yoo xam ne tabax nañ ko Sénégal hôpitalu Ndaamaata boobu yokk nañ ci 7 mètres ci pédiatre bi boo xamante ni kenn yëgu ko te lépp ci projet yi ci ACSI yi la jóge ak yeneen ak docteur yoo xam ne toujours ñu yóbbu leen ci màggal gi ren demuñu te loolu lépp ñàkk collaboration bu doy moom moo ko waral kon nag bu fekkee ne Touba ca kanam jóg na ñu gis doxin bi muy dox dana yombal suñu liggéey lool ba li ñu bëgg lépp di wax sëñ bi nga ñaanal ñu ba li nga xam ne moom lañ yéene lépp mu dem Sénégal ñu def ko ci jàmm ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kanam tuuti ki nga xamante ne nii moo yor projet yi incha allah ak waa commission sociale dinañ wax bu baax a baax li nga xamante ne nii moo nekk ci liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuy bokk jotaay bi yëpp di ci jiital sëriñ Abdoul Ahad mi di ko ñaanal yàlla sama borom gën kaa dëgëral bàyyi ko suñu kanam kàttanal ko ba yéene gu mu am ci yi ñu seem muy Touba ca kanam ak yeneen sama borom mottalil ko yéeneem te mu ànd ak mboolem dongo yi di jël ci nuyoo beeg ziar yi sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla sama borom guddal fanam lool kàttanal ko ba mboolem naal yi mu ànd ko ak bokkam yeeg dongo yi eggale ko te semb yeneen dañu ànd ko barke borom Tuubaa di rafetlu baax na jataay bi di nuyu jëwriñ ñi nga ne moom lañu fekk di rafetlu seen taxawaay di dellu sant sëriñ Mourtada Mbàkke bu baax yàlla na ko saa borom dooli leer yàlla na ko saa borom dooli leer te tas ñu ci barkeem wax dëgg yàlla menn kàddu bi donc moom ngay dégg ci mboolem barab yi foo dem rek moom ngay dégg fépp barab boo dem lu mel ni taxaw fa kàddu gi njëkk jib mooy sëriñ Mourtada moo ñu ko digaloon kon day mel ni moom bàyyi woon na xel lu baree bari te noonu nga ko waxee sëñ Modou Signane noonu la demee ndax bari waa nañu bari ñuy wax ne kër sëñ Tuubaa bi ñu koy digalee kenn xamutoon lu tax ñu koy digalee
da doon wax sax ne bu leen ko tuddee kër Serigne Touba da ngeen ko tuddee kër l'islam ndax da ngeen ci mën a yar seenu njaboot te boobu jamono yooyu muy wax loolu ay soxna sax daanaka newul ci réew mi waaw ay soxna boo fi gisee soxna da nga koy dégg ñaan benn soxna am ci gox sàngam waaye nag ku ne léegi xam na ne daanaka am na ñoo xam ne fii lañ juddoo yaroo fi màggee fi ba dem sëy te loolu fekkagul sëriñ bi di wax li waxam jooju noonu kon yàlla ak saa borom doole leer te tas ñu barkeem wax dëgg yàlla liggéeyam mucc na ayib lool. xam naa di ñëw ci fi ngeen daanalee rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di taxawal wax dëgg yàlla ñu leen sant bu baax a baax ndax kenn ku nekk si ñun ambassade la ci fu mu munti doon waaw donte sëriñ bi sax diggaluñ ko woon noonu la waroon demee kenn ku nekk barab ba nga nekk war ngaa fexe ba ñu xame ci sam réew ci ak njàmbaar ci lépp ndokk yàlla ba ngeen ci taxawee kon yàlla saa borom dëgëral ñu it yeggale seen yéene ba lépp loon yéene ci Sénégal saa borom defal leen ci lu kawe njort ñu de am nañ mbégte lool ci seen taxawaay télévision it ku nekk dégg na ko baax a baax seenu liggéey waaw ñun moom ci biir dëkk bi lañ nekk naam ñenn ci yéen am na liggéey yu bari yuñ bokk yoo xam ne ci liggéey Serigne Touba yi dong la kon xam nañ seen taxawaay Touba ca kanam nag Serigne Abdou Lahad mi ñu àndal moom Serigne Abibu mag ma nga xam ne daanaka mboolem jawr Serigne Touba gi yëpp moo leen jàngal Alxuraan ci ñu ko xamul moom gannaaw Serigne Abibu moom Serigne Fallou moom mooy jëriñu Touba ca kanam ndax Serigne Abibu moom la ñuy tudd ci bopp bi waaye moom da nekkoon soo leen bëggee ma nekk jëriñu Touba ca kanam da ngeen may nangul lépp Serigne Abdou Lahad mi di ko saytu bu fekkee nangu leen ko man du ma ci doon dara kon day mel ni moom mooy jëriñ ñi Serigne Abdou dañ ko ciy dégg rek waaye lépp moom la ndax moom la doyloo ba lépp loo xam ne nee na noonu la moom jàpp ne noonu la lu mu ne ko bu ko ci def du ko def kon day mel ni moom mooy jëriñ ñi moom nag wax dëgg yàlla ci gooyefam dafay ñëwoon ci bés boo xam ne Serigne Aj Tàkk Mbakke lañ ko doon defal fële ca Varese waaye bëgg gi mu bëgg liggéey gi ak yéene gi mu ci am bëgg ñëpp murit yëpp jariñu ci tax mu ne foo leen yaakaar ne sama tànk su fa tegoo liggéey bi mun na cee yokk noppi naa ci ànd ci yéen ba nar fee def mat weer yoo xam ne demul ci benn taalibe ngir àddi wala lenn Touba ca kanam dong moo ko fi bàyyi ngir bëgg mu yaatu murit yëpp dégg ko ba ñun ñëpp ñu jariñu ci kon ñu xamee ko noonu moom loolu moo ko fi bàyyi loolu moo tax muy def benn tournée boo xam ne dafa bëgg am yéene jàll ci mboolem barab yi nga xam ne yittewoo nañ ko fa ni ki bërki démb rek ma nga woon Milan ci ñaari daayira bu Milan ba ak daayira bu Monza ba tey jii mu ngi fii ci yéen bu ëllëgee war naa dem Verona bu fa jógee demaat Zingoña bu ca jàllee ca loola war naa dem Rome bu jógee Rome dem Caserta bu jógee Caserta dellusiwaat Torino bu jógee Torino dem Genova bu jógee Genova dem Toscana bu jógee Toscana dem Pisa bu jógee Pisa demaat Rimini doo ko jàll France kon xam nga loolu yitte gu mag la wax dëgg yàlla dañ ko ñaanal yàlla sama borom dëgëral ko ndax wax dëgg yàlla am na yéene ci liggéey bi ñun nag wax dëgg yàlla suñu teew ak moom fii ci Treviso ñun ñoo ko sàkku ndax dañoo xam Treviso maam li ko suñu borom defal ci liggéey Serigne Touba yi te it Touba ca kanam bu weesoo xaalis bi nga xam ne moom la ñuy dajale muy ñaar téeméer yooyu nga xam ne moom Serigne bi wax ne daa bëgg képp koo xam ne dong bi Serigne Touba nga àddayal Serigne bi ñaar téeméer par weer suñ ci amee ñaari millions murit weer wu nekk dañu mooy dajale ñaari milliards bu at mi jotee ñu am 24 milliards su boobaa dootuñu nekk gouvernement ci dara lépp lu ñu bëgg def Touba dañu ko def loolee naam moom mooy li nga xam ne moom mooy esprit Touba ca kanam parce que mbir moo gis day am esprit nag boo ko wax baat tubaab la ñu ko déggee mooy cëslaay waaw lépp loo gis day am cëslaay yi mooy loolu waaye it warul yam foofu ci suñu déggin bu gàtt ñun dañoo jàpp ne warul yam foofu dañoo jàpp ne bu weesoo alal jooju noonu diaspora bi richesse la ci Touba ca kanam war nañ ko mën a exploiter ci beneen domaine te yéen fekkoo leen ci loolu ndax naam daan ngeen ko def lu jiit loolu ndax Touba bari na loo leen fa dugal loo xam ne Toscane def ko ñeneen barab yëpp def nañ ko mais bu Touba ca kanam ñëwee nga xam ne moom yemul ci benn gox Touba ca kanam daa am yéene defar Touba gi yëpp fépp foo xam ne rek am na lu fay mitti am na yéene def fa loxoom wala sax seppi loxo yi ña fa nekkoon yoral ko boppam ngir bëgg lépp ñoŋ kon bu ñu déggee Treviso seeni doxin Touba ca kanam dafa jàpp ne dafa war a ñëw jege si leen weccante ngeen ay xalaat bu ko jaree ñu jiima lëkkaloo ba lépp loo xam ne Touba dana ko soxla mu gën a yomb ndax it loolu rek moom mooy liggéey bi Touba ca kanam nag fii ci Italie ndax am na cellule parce que Touba ca kanam moom genn rek la foo ci dem ci àdduna bi da nga ko fay dégg waa ne genn rek la xëy na ndogal yàgg lépp
ca Sénégal la ne ndax foofu la comité directeur bi nekk nga xam ne lépp lu ñu dogal fa la ñu koy dogalee waaye def nañ ay cellule ci mboolem gox yi bu dee Italie nag def nañ ci benn cellule boo xam ne daanaka ñi lañ ko composé dañoo def benn commission de coordination boo xam ne ñett nit ñoo ko jiite Serigne Abdourahmane mii ci la bokk Serigne Xaas mii ci la bokk Baye Serigne Diop bu nekk ca Sénat ci la bokk su commission coordination boobu ñu def ci suufam benn bureau exécutif boo xam ne dañoo fexe ba dañoo wax ne mbooleem région yi nañ fédéré wu ba pare bu ñu fédéré wu yónnee ay mandataires yoo xam ne ñoom ñooy fekk ci sous commission coordination bi waaye duñ ca yam ñu créé ay sous commission teg fa ay jëwriñ yooyu ñu jëlaat leen defal leen ci biir bureau exécutif bi jën ñenn ci waa Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi dugal leen ci biir bureau exécutif bi waaye jël ñenn ci kilifa yi nga xam ne ci dëkk bi lañ nekk di ay borom xam yàgg ci liggéey Serigne Touba ñu boole leen ci biir ngir lan ngir foofu dañ fa namm lépp loo xam ne luñ soxla ci biir dëkk bi la ñu di ko fa wàcceentoo xalaat luñ fa tënkee muy loolu ñu doon ko jubal waa Sénégal ndax day fekk mu nekk lu wér commission coordination bi nag ñoom dogaluñ dara naam ñoo nekk ci bopp liggéey bi lépp loo xam ne lu ñu war a jàllale des na ko jàllale ci ñoom ñu indi ko ci biir bureau bi waxtaanee ko bu ñu ca noppee ba ñëpp dëppoo ci delloo leen bu ñu ko jàllale ñu doog ko jàllale noonu la demee sous commission yi mënoon tudd noonu nag def nañ sous commission finance nga xam ne mboolem luy xaalis ñoom ñoo koy saytu liggéey lijjanti topp reçu yeeg xaalis moom kenn du ko jox kenn képp ku jaay reçu dañu la nga def ko ci compte Touba Ca Kanam yi versé ko jël reçu yi yónnee ko sous commission finance bi ñoom ñoo koy saytu di ko topp ba lépp mat bu weer dee ñu def ay tableau pour wane ne dëkk bi dugal na nangam gi demee noonu amaat beneen sous commission bu ñu tuddee sous commission massification sous commission massification la sax ak discipline ak communication Serigne Modou Diouf mi moom moo ko jiite nga xam ne moo yaatal liggéey bi di ko jàllale ci média yeeg yu bare bari ci ñu ngi ciy dox ci loolu am sous commission bu ñuy wax sous commission technique scientifique mooy suñu Xaadim Ngom nga xam ne carnet yii ñu defar ngir bëgg mu nekk ak njàppandal ci ñi nga xam ne ñooy collecteurs yi jox leen ay carnet ba pare defar ay barjak am logiciel yoo xam ne képp kuñ jaay carte dañuy imposer collecteur bi mu dugg ci logiciel bi enregistré turam ci biir logiciel bi am administrateur yi fa nekk nga ne man mii ci laa bokk ñoo xam ne ku ñu enregistré dañu koy gis pour di mën a am ay fichiers yu leer di xam dëkk bu nekk ndax dox na am dox rek demee noonu am yeneen sous commission bu ñu woowee sous commission évaluation et suivi évaluation boo xam ne moom mooy topp li nga xam ne moom lañ jëlee ca biir bureau exécutif bi di ko topp ndax ñu ngi koy def ak ndax na waroon mel nag melu noonu def benn sous commission secrétariat man maa fa nekk ak ñeneen bokki taalibe am sous commission bu ñuy wax des sages nga xam ne kilifa yi lañ fa jël teg fa ñuy topp waa comité des sages nga xam dañu fa def kilifa yoo xam ne dañuy topp liggéey bi di xool bu fekkee ne am na fenn foo xam ne am na ay rëkk-rëkk ñu di leen topp leen bàyyi xel kon noonu lañu ko tëggee lépp it jubluwaay bi mooy fexe ba liggéey bi gën a yaatu ñëpp gis seen bopp ndax naam lu ko jiitu coordonnateur général moo fa nekkoon waaw comité des sages bi moom mooy ñi nga xam ne ay jëriñ ñoo fa nekk yoo xam ne ay kilifa lañ ci biir dëkk bi ak ay borom xel yu rafet yoo xam ne ñoom ñooy topp liggéey bi di ko jooyante bu fekkee ne gis nañ ci ay rëkk-rëkk yoo xam ne mun na ca ñàkk te bañ a indi leneen waaye ma doon wax ne lu ko jiitu li fi nekkoon mooy coordonnateur général nga xam ne Serigne Moussa Mbacké Rom ci loxoom la nekkoon naam liggéey bi sax ci moom loolu loxoom la jaaree dugg si ci biir Italie moom moo fi nekkoon waaye xam gi ñu xam liggéey bi ni mu diisee ak ni mu soxla ci ak massification ak communication bàyyi ko ci benn loxo nit rek dafa doyut maanaam lu ñu ko gën a yaatal ndax boo dee seet ñii xëy na Diop nga dégg ñu ne Xaas Diop Abdourahmane Diop Baye Serigne Diop da ngay defee ne sa ay bokk lañ waaye yàlla xam na ne ñi ci ëpp ci ñoom ci fii lañ xamante ci Touba Ca Kanam lañ xamante waaw ñu ngi doog ñu xam yàggu booy it ku ci nekk yaa ngi ci gox bu bokkul kii mu ngi ci zone Veneto bi kee ma ngi ci zone Lombardia kële ma ngi ci zone Reggio Emilia nga xam ne xamante wuñ jubluwaay bi tey bi ñu leen koy samp it ku ci nekk da ngaa lànk man mii mbokk naa ci ñu may waxal ne leen bu ngeen defee ne liggéey bi Sëñ Tuubaa ku ñu ko joñ nga ne du man bu yàq ko yéen a ko yàq loolu moo tax ñu bari dellu gannaaw daan ne kon nañ ci def te jàpp yàlla waaye na ngeen xam ne it du ma ko téye ba faaw da ngeen may dimbali pour benn abs rek bu fekkee ne kii na ñu dindi ko kon lii mooy li nga xam ne moom moo tax ñu def commission coordination lépp it ngir bëgg rek jubbanti ñëpp gis te it wa utal ko ay charte kañ lay jeex ak yëpp amu ngi ci biir loolu nag bu ñu ko dee leeral li ñu ci jublu rek mooy maanaam nit ñi ñemee liggéey bi ku mel ni association ASIC bii nii AXI ak yeneen ñoo xam ne ñu ci biir dëkk bi ndax Italie yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne man damay wax ne Italie joxuñu Serigne Touba la ndax bu dëgg yàlla nit ñi ñu nekk ci yeneen diaspora yi bëgg nañ lool waaye ku ci nekk Italie nga teg bët loolu nag du suñu njàmbaar ñun ndimbalu sëriñ bi la rek du suñu njàmbaar ba tax na potentialité boobu ñu am dañ ko war a exploiter dama jàpp ne pour mu mën a yomb faaw dañuy bokk ànd ndax luñ gën a dajaloo rek muy gën a yomb ci ñun
lu ñu jël rajo mu gën a yomb ci ñoom kon lu mel nii bu fekkee ne am ngeen ko keneen am ko kamen ko bu ñu ko déggee dafay jé kon heure bi fekkoon na yóbbu nañu ko bu yàgg ci bay wax leneen lu ñu gën a jege rek mu gën a yomb man daal li ma leen di mooy ñun ñëpp ñu xam ne liggéey bi Serigne Touba la dëkkul ci këru kenn du kër sëñ Moustapha du kër sëñ Massamba du kër ma kenn kërub Serigne Touba la ñëpp ci bokk yam nañ ko ànd ñëw ku nekk bàyyi ko xel te lépp lu waay am jege si Touba ca kanam lu mu ci bëgg a xam ci lu leer des na ko xamal te du am benn nëbbu tawféex yi ngeen am nag ci lu mel noonu commerçant yi ngeen di yóbbu soxla na ko ndax tey fi mu toll nii hôpital yi nga xam ne Touba ca kanam mu ngi koy tabax nit war na faa mën a dem def diagnostic ci collaboration bi ñu am ci médecins yi nekk fii nii diagnostic boobu ñu yónnee ko fii ñu defal ñu kii bi bu gaaw jox résultat bi même pas balaa semaine mu jot ndax Sénégal da nga gis ko def analyse di toog di xaar ay weer te am nañu tawféex mun ko saytu ci lu gàtt yónnee ko te lu ñu dikk dara lépp ça dépend ci collaboration rek kon daal li ma bëgg a wax mooy bu ñu yem ci ne xaalis dañuy jaay rek ay reçu di ko yónnee Sénégal ñun war nañoo wees foofu ñun dañu war a jàpp ne reçu yooyu ñu jaay ak taaraan la ci liggéey bi mais liggéey bi dëgg mooy potentialité bi ñu am ñu exploité ko te yóbbu ko Touba ndax loolu moom mooy li nga ne moom lañu jëriñ maa ngi jégglu nag baax baax ci guddal gi bëggoon a leeral rek loolu daal moom mooy tànki sëriñ Abdou Lahad yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw fii nii sëriñ Xaadim Ngom moo nekk nii Baye Xaas Diop Abdourahmane Diop sëriñ Jong ak Modou Diouf ñoom ñoo jóge woon foofu am ñëpp bëggoon na ñëw nag ak ab sëriñ Alaaji Fall moom mooy jëruñu Veneto bi wax dëgg yàlla ñu bari bëggoon nañoo ñëw waaye ne xam ngeen ne li ñaan li duuf ci xel yëpp mu làmmiñ mënu kaa génne kon ñoo ngi gàttal foofu di jégalu lu baax tey gërëm ñëpp di wax salaamaaleykum jërë ngeen jëf. waaw bisimilah ñu jox Modou Diop mi nga xam ne moo yor commission projet bi nga xam ne moo ko yor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu di la wax dalal ci jàmm di sant yàlla bu baax ci gise gi ñu gisantewaat fii ndax su ma juumul lu ma dul fukki fan ci ginnaaw gisante nañ Tuubaa dem naa ba këram kon bu ñu dikkaatee fekk fii lu ma dul fukki fan ci diggante yoo xam ne ay junniy kilomètre la kon dafay am lu moo loo xam lu jotaay bi lu muy seere si ba ma fay ñëw sama mag laa fa àndal sëñ Fallou Diop ak Khadim Diouf bi nga xam ne moo nekk ci Touba ca kanam foofu ci Touba may nuyu nag ci turu suñ président sëñ Modou Signane moom bi mu waxee ba noppi rek daanaka man jërutoon may wax ndax waxam rek moom mën na dugalaal nit ñun ñëpp ci biir man Mouhamadou Lamine Diop laa tudd yàlla dogal ni ko sëñ Modou waxee ñun ci dëkk bi lañ bokk nekk fii mooy gox bi nga xam ne moom la ñu sëñ Touba tànnalagun ñu nekkandi fi ndax xëy na naam am na ay yeneen barab yu ñu jaar door a ñëw fii waaye fii moom ñaar fukki at yu mujj yi fii lañ ko nekkagun kon bokk nañ ci waar wi ñuy bay fii li ñu ko sëñ bi dogal Touba ci kanam nag di liggéey boo xam ne nii ñun ñëpp bi ñu ko déggee dañ ci am yéene taalibe yëpp a ci am yéene julli yëpp a ci am yéene dégg naa ci ay kilifa yu ci wax yoo xam ne sax ci beneen kii kàddu la ñu wuyu waaye teewul ñoom ñu ngi koy rafetlu di ci ñaan association bi nag day association boo xam ne nii tur yi ni ko sëñ Mourtala joxe mooy jamhiyatu taxawuni ala taxatillahi wa rasulihi moom mooy tur bi buñ defee tradition bi nag ci langue réew mi ñu nekk nag moom lañ ko tuddee maam association culturelle sénégalaise d'Italie jublu rek ci lépp loo xam ne nii lu amal njariñ askan wi la rawatina Sénégalais yi ñu di ci taxaw ndax dëkk bi dafa am ay loi ak i normes yoo xam ne ni immigré yi ñooy jànkonte ak moom ndax boo fi bëggee nekk dafay am fooy jaar am fooy teg sa tànk am looy war di moytu loolu nag association bi daf koy jël di ko segg di ko leeral ci sunu kàddu wolof di ko wax sax ci italien bokki taalibe yi fi nekk di ci dimbali sax yeneen xeeti jullit yeneen xeeti immigré yi nekk ci dëkk bi ndax fii ñu nekk ni siège central bi mooy seesu maanaam coordination mboolem association immigré yi nekk fi ci Treviso nga xam ne 94000 lañu 52 association lañ fii mooy seen bureau ñun ñoo leen invité tey leen suñu bureau fii xeet yëpp ñoo fi nekk ñun Sénégal yi 10e position lañ nekk kon dëkk boo fa ñëwee jaar nañu leeral la loolu région bi ñu nekk nii 511000 lañ fi immigré yi waaye ñun Sénégal yi 2300 lañu ci département bi ñu nekk mais bu dee ci biir région bi 8600 lañ fi kon
ñun lu ñu songu mën nañ koo daane ci kàttanu borom Touba dëkk bi expérience bi ñu fi am war nañ ko mën a appliquer li sama mbokk mu baax mi wax léegi yëkkati joxe addi bi moom ñëpp a koy def waaye nag am na beneen liggéey boo xam ne mën nañ ko def mooy lijjanti loo xam ne dafay xettali ñu askan wi nekk Sénégal te xëy na ñun fii buñ ko fi dee lijjanti du ñu dikk dara def loo xam ne nii boo ko defoon am ci fayug yàlla te boo ko defutoon xëy na dara du la ca fekk waaye boo ko defee am ci fayug yàlla def gi moo gën kon machine yi ak yeneen yu ko jiitu ci xëy nañ mosuñ ko médiatiser tey la ko yàlla dogal président wax na ko sànq hôpitalu Ndamaatu bi ci Touba ñi dëkk Touba xam nañu miir bi yemut fi ni mu mel nii melu ko woon bu njëkk miir bi am na fu mu yemoon waaye ñun ñu indi benn projet bëgg fa tabax benn bâtiment boo xam ne ñun région bi ñoo ko financé ci turu association bi ñu wax ko Serigne Saliou ne kon nañu wàññi ci mbedd mi juróom-ñaari mètre dolli ko ci kon koñ bii féete nii boo jëm ko Serigne Abibou ba ca koñ bi mu dindale juróom-ñaari mètre yooyu Serigne Saliou moo joxe ndigal ñu xëtt ko dolli ko ci hôpital bi mën a génne bâtiment boobu ñun ñoo ko fa def ba tey mosuñu ko immigré parce que mënoon nañu ko immigré def marque région bi parce que ñoo ko financé mais ba léegi defuñu ko dañu ko def rek addee Serigne Touba biñ koy def ñi ngi tabax beneen école boo xam ne nii Kër Bakary Sarr lañ ko tabax ci commune Daaru Xudoos Mboro Kër Bakary Sarr am nañ tabax nañ benn école boo xam ne nii plus de 300 élèves ñoo fay jàng 4 classes ak seeni toilettes yëpp association bi ñoo ko def kon ñun bu Touba Ca Kanam dikkee ñëw daf ñuy soññ gi ñuy sonn it tax na at yii yëpp daa ngeen dégg ne bu ñuy def cérémonie officielle bu màggalu Touba gi médecins yi italiens yi ñëw ci màggal gi ñun lañ daan àndal ñëw ci màggal gi juróom-ñaari at a ngi ñu di ko def ren yàlla dafa dogal xëy na manque de communication sax moo tax ñëwuñu ak am ci médecins yi def ci am ci ko ci faatu waaw médecin bi njëkk a ñëw Touba ci màggal kooku moom dafa faatu moom moo fa njëkk ñëw dafa tawatoon nag yàlla dogal nag ñi ngi programmé machines yi ab tàmbali la ndax dafa am programme bu ne ci ginnaawam boo xam ne ni li ñu bëggoon ñun suñu xalaat mooy fexe ba hôpital bi nekk Touba lu mel ni hôpital Matlaboul Fawzeyni ba fa ne di hôpital niveau 3 ñu fexe leen ba wutal leen ay nattangooy ay médecins yu nekk fii yoo xam ne ni dana tax ñuy collaborer ak ñoom ba mën a jàppandi ñoom ñu di leen former ñu mën a déparé Sénégal ñëw fii ñu defal leen formation 2 mois 3 mois delluwaat Sénégal loolu waral na at yi ci ginnaaw am na benn délégation spéciale boo xam ne commune Touba ñoo ko jiite woon Alaaji Ndiaye ci la bokkoon Sidi Ahmed ak Mame Mbaye Niang ak délégation 6 personnes lañu ak ñaari médecins yoo xam ne kenn docteur Fall bi nekk hôpital Ndamatou ak docteur Ndiaye bi nekk Matlaboul Fawzeyni ñoom ñoo ko fekkee woon fii lañ ñëwoon li ñu leen doon ubbi rek mooy buntu li wolof naa nit ki mën nga ko may loolu nangu ko ba mu des bu xamee suñu leen xamee woon ak docteur yi bañ commencé rek collaborer ak ñoom ba ubbi buntu formation yi rek at mu jot danañ mën a tànn ay médecins andi leen fii ñu former leen delloo leen Sénégal di ko def bu yàggee ñoom nee nañ ñun soxlaatu ñun ñuy ñëw Sénégal di dimbale nit ñi dañ parce que seen médecins yi jàmbaar lañu mais il faut ñu former leen loolu moo waral kon ni nga xamal ne maanaam gannaaw machine yi am na beneen programme bu topp ci suñu ginnaaw boo xam ne ni fas nañu yéene incha allah mu jëm ci wàllu formation boobu am na fii benn organisation boo xam ne nii benn docteur bi ko jiitee moom ñëwoon na ci Touba màggal Touba daaw moom nee na pare na pour dalal 4 wala 5 médecins yoo xam ne ñëw fii pour def ñu def leen ñu former leen dellu leen léegi ñun def wàllu stage léegi formation boobu ñu nga xam ne moom la ñu soxla rek dossier yi nga xam ne ñun moom la ñuy soxla ñun si suñu diggante fii ak Sénégal comme Touba Ca Kanam ndax tey Touba Ca Kanam la ñuy waxal mooy dossier bu ñu soxla bu yónnee leen ko neen dossier sàngam ngeen taxawu dimbali ñu jàpp nañu ba dossier bu jàppandi ñu mën a teg lépp ci yoon ba bis bu ñu waa hôpital bi waxee nañu nañ ñëw ñu mën a jël sélectionné ñu indi fii ñu former leen delluwaat di ko def bu yàggee du jar sax benn médecin di fi li ñuy wax vidéo télémédecine mën na nekk comme li sëñ bi wax léegi mën na loo xam ne nii bu ko docteur yi soxlaa mën nañ leen ko waxal fii sans docteur di fi déplacé di dem fenn ndax adduna bi léegi daanaka lépp comme forme de communication bu gaaw moo fi am ñiy sant bu baax nag ci liggéey bi ca xam ne lii ab tàmbali lii ci jaay du yemukaay am na leneen yu nekk ci ginnaaw damay bañ a yoxe communication boo xam ne ni wax dëgg yàlla bu ñu demee ba ca kanam mu am changement waaye ñi ñuy digg yeneen matériel yoo xam ne moo ëpp yi waaw matériel bii nag ku ñu ko jox benn professeur la boo xam ne Torino la nekk te yàgg na ñëw Sénégal dafa wax ne daal am na yéene dugal loxoom ci Sénégal yàlla dugal muy buntu bi ñun jaare ko ci sunu association bi kon itam ñu xam ne moom it ngir bu comme vidéo yi day wër mën naa am mu àgg ci moom ñu xamal ko moom it ñu ngi koy sant parce que liggéey la boo xam ne nii bu duggee ci njabootu Serigne Touba ku ci jëf sunu borom mën na la cee fay ca rafet nañ ci njort nag ñu ngi daal tàllal suñu loxo di sàkku ñaan yàlla musul ñu ci saytaane musul ñu ci am ndog
mosu ni ci lépp luy gàllankoor ab liggéey ndax koo xam ne juddu nga ba am plus de 50 ans ne da ngay liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa li des ci sa kanam war ngaa mën a góorgóorlu ba dara war laa mën a teqatal di la yàqal kon yàlla na yàlla musal seytaan nga ñaanal la ko sang bi wax dëgg yàlla noo bokk nekk nu bokk kër Serigne Son bu leen dëkk ñoo bokk yàgg foofu màgg foofu kon bu ñu sàkkoo ñaan googu la nañu ko xam ndax keroog maa ngi la koy junj bi ñuy dajee ci kër gi ma lu ñu ne ma kër Serigne Son Mbàkke gi laa jàng alxuraan ba fi bind kaamil kon ñun doomu Touba lañu juddoo fa lañu yaroo fa lañu màggee lu ñu amit yéene nañ ko Sénégal yépp bi ñu demee hôpital Touba nag visite gis nañ ne juróom-benni machine dialyse moo fa ne fii ne bëri na si Sénégal yu ne fii yoo xam ne mënutuñu dem Sénégal parce que mënuñu am place pour def maanaam def transfusion boobu ñu war a def ñàkk gi ñu ko ñàkk a def tax na maanaam ñu ngi boole ko fii ci réew mi kon yaakaar naa lii bu demee war naa dana gën a mën a yaatal liggéey bi ñu ngi sant daal di gërëm di gën a sàkkuwaat ñaan rek di ñaanal sunu président bi nga xam ne moom yàlla bi nga ko fi falee daaw rek lañ ko fi fal yàggagul ren ji dañ ko fal mu nekk président résultat yi nga xam ne am nañ ko fi résultat yii di ñëw ci suñu kanam yàlla nañ ko suñu borom defal yu raw yi mu fekk station bi mi ngi ci ñaar fukki at ak ñett waaw ñaar fukki at ak ñett ñu ngi koy taxawal fii immigré boo fi dajal rek doon tudd ab sénégalais nga laaj ko fii association sénégalais ñun la fii la ñii nga xam ne institution yi nga xam ne fi mel ne préfecture lu mel ne gouverneur ci région bi ak maanaam ñi nga xam ne bi ñu ci wàllu immigration yëpp xam nañ loolu man mi wax ak yéen ak soxna Wuli Mata mi man maay vice président de conseil immigration ci région Veneto bi yëpp gouverneur région bi mooy président bi soxna Wuli Mata mi ci conseil yi la bokk kon Sénégal am na lu ñu yàlla joxoñ fii 32 membres yooyu 4 yi ay sénégalais lañ ci ñun ñoo fi gën a néew kon yàlla dimbale nañu ba buntu boobu fu fekk fa ay sénégalais kon yéene gi ñu amal yéene fas yéene ko liggéeyal Sénégal yal nañu ci sunu borom gën a doole jàppale ci barke borom Tuubaa di jégalu nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf sëñ Dame dinañ jox sëñ Dame mooy commission sociale bi moo soxna Oulimata kenn ci ñoom. maa ngi jégalu may présenté ma fàtte waa daayira Maam Jaara bi ñoom la ñu àndal ñoom it waaw comme ci kii bi moo tax ni koy présenté rek wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu Mbàkke ñu ngi lay dalal ak jàmm si fii si télévision di lay wax ahlan wa sahlan di tuub bu baax si kàddu yi nga xamante ne ñoo ngi koy yëkkatil lottu nañ ci lool waaye ñun dañu maanaam ñaari xisa laa tënkee si sama bopp mooy ñi nga xamante ne maanaam damay xool si sama bopp mooy mag yi nga xamante ne maanaam fekkee nañu sëñ bi ñooñu ñu am tawféex lool sëñ bi dimbale leen. xisa boobu maa ngi ko doon déggee si tonton Moustapha Ndiaye bi ñu may dalal si seen biir ñooñu ñoom dañaa am tawféexu fekkee sëñ bi daanaka ñooñu sant rek moo leen war waaye ñun nag sant yu dul yu ñu xam ne xam nañu fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yam ndaxte dama jàpp si sama bopp njaboot bi nga xamante ne sëñ bi moo leen di tànnal si seen bopp boo xamante ne moom nee na moom ay taalibeem ay ruwam la seeni ruu la xamoon balaa boobu ndey ak baay amul ma koy may gis si sama bopp firnde boo xamante ne sëñ Touba daf ñu tawféexal tànnal ñu ay waajur yoo xamante ne man sama borom kër laa fi fekk si waaye biñ may yàpp dañ mën a yar nañ la fi ñu la war a yaree sant nañ la gërëm nañ la jox nañ la borom kër na nga fexe ba mu sant la gërëm la bi ma ñëwee fii Mbàkke yàlla dimbale woon ma dem jàng Sénégal sama borom kër fekk ma si sama baay mu ñaanoon ko ni ko dimbale ko rek ndax xam naa ne boo ko dimbalewee sa njëriñ lay doon mu dimbale ma ba bi ma ñëwee fii mu dugal ma université yàlla dama fi jàppale ba mu tawféex ba am fi sama ay diplôme may jël cant boobu yëpp di ko delloo ba yàlla dimbale ma ba tey ma ñëw si association bi sama ay baay laa fi bokkal di nekk ñu jàppale ma xoolal ma yërmande seen soxna yi ñu am ak seen njaboot kon ñuy sant bu baax buñ toogee ba tey ñoom ñëpp ñu toog yàlla di may dimbale ba may jël kàddu damay tuub ba pare waaye da doon kàddu yu munta ñàkk ñaareel bi nga xamante ne mooy li may firndeel si sama bopp te sama bopp da déggee maanaam sama bopp dama koy wax ngir liggéeyu sëñ Touba bi association bi lay mën a représenté dañuy njabootu sëñ Abdou Hakim ndax sama borom kër fa la joxe woon boppam waaye man sama sëriñ mooy sama borom kër damay ne leneen lu ma am si sëñ Touba rek ab dolleeku la waaye man sama sëriñ mooy sama sëriñ moom nag waa kër sëñ Abdou Hakim la loolu ci ku mun a dégg sëñ Abdou Hakim day def bu wootee ci tool bi ba pare bi mu fi daan nekk bu daan sant mbooloo bi ak di leen gërëm da daan leen xamoo leen li ci liggéey sëñ Touba bu daan soññe dama koy déglu bu baax di koy soññee sama bopp si YouTube saa su nekk di koy déglu di koy bégee mu ne leen bu ngeen xamoon li ci liggéey bi di ngeen sëñ bi ñaari
jëmm la doon def kon benn bi di liggéeyal morom bi kon nag yaaram alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli al sa association ACSI dañ ma jox social bi ma am ci rek yéene ndax liggéey sëñ bi moom mbartalub diw la boo laalee mu dem boo laalul mu dem tey bu ñu fi dajaloo tey ba Touba si kanam ñëw si association bi bugg ñoo dimbale ba tey pour ñu am dolli si suñu liggéey sant rek Mbacke kàddu sant rek di leen ñaan nga dimbale ma rek ba nga xam ne ñaan yee ngeen koy yokk ba lépp lu ñu yéene rek incha allah ñu siy daw safa ak marwa ndax yi foofu rek lañ ci mën a am si région Veneto mi sëñ Modou nekk fii tey représentant wu immigré yëpp si Veneto suñu sëñ Touba taw feexal nañu ba man li may nekk gone nekk jigéen maa ngi ci biir waaye saa yu sama siy toog rek li may yéem rek dama naan cey sëñ Touba ndax loolu rek laa si mën a gis Mbacke gisuma si leneen donc association sociale bi ma fi taxawee Baye Dame Dem laa fi fekkoon ñu nekkoon ay mag yoo xam ne 20 ans si ginnaaw ba tey bi fi sëñ Moutala di leen di jox liggéey bi mu ñëw gis ni que am naa yéene liggéey te am naa si ndigal sama borom kër si la ma joxee place am ma di may uuf rek ma koy wax Baye Dame de may boot ndax gone laa si jàng laa toll may seetlu rek ba ci kanam waaye mu ne ma jigéen nga waaye gis naa si yow tawfeex del di dem rek bul tiit boo gestoo rek dig ma gis incha allah si loolu la ñu taxaw Mbacke moom nag am na yu bëre yoo xamante ne doomu aadama yi dañ fiy wàññeeku seen àpp jot ñu leen ñuy jàppale ba ñuy dellu si seen njaboot ñuy si profito di fàttaleeku sëñ Moustapha Ndiaye mi fi jóge bu yàggul mu doon ku amoon taxawaay si association bi ak si yoon bi bokkoon tamit si ñun si région Veneto bi ñu bokk ak sëñ Modou ren la liggéeyam jeex fii si àdduna ne yàlla na ko suñu borom booleeg sëñ Touba incha allah si àjjana yu gën a kawe donc am na ay ndimbal yu bëre yoo xamante ne au niveau social dinañ ko fiy def muy jëm ci Sénégal yi sëñ Modou jot a wax mais tamit ren defe naa suma juumoon Baye Dame am na 42 lal yoo xamante ne jox nañ ñu ko mu dem yenn yi dem si kokki defe naa yéen si des nag ñu séddale ko si yeneeni gox waaw kon nag muy ay liggéey yoo xamante ne du ñu def lu dul tàllal suñu loxo te di suufalaat suñu bopp rek di xam ni que ay ñaan rek la ñu soxla asalaamaaleykum wa rahmatullah ak sëñ Touba. kon ñu jox sëñ Abdourahmane Diop mi nga xam ne moo nekk fii ak ñun bokk ci fédération Touba Treviso moom daanaka wax ci bis bi mu ñëwee ci daayira bi rek bis bi mu waxee rek dafa mel ne maanaam dañ ko doon xaar dafa wax rek amuñ ci ñaari xalaat fi saasa la nit ñi bindu daal di joxe at mi yëpp seen cotisation kon nag mën naa wax ne ci njiitu jëwriñu daayira bi ne xalaat bi mu accès bi ko sëñ Fallou waxee sëñ Fallou présenté ko keroog lañ ci sóobu lañ daal di dagg suñuy tikki ñun ñëpp commencé cotiser kon nag sëñ Abdourahmane ahasbillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen nuyu bu baax di leen ziar yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdoul Ahad di ko dalal jàmm fii ci Touba Veneto di nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu président association bi ACSI ak mbooleem collaborateurs yi nga xam ne moom la àndal liggéey bi di leen jaajëfal di rafetlu bu baax taxawaay bi macha allah xam naa di wax ci tey ci xëy na ñetti taxawaay ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci cellule Italie ci coordination bi ci njiitul Baye Xaas mi toog ak Baye Sëñ Mbàkke ak Abdourahmane Diop di nuyu ñëpp di leen ziar waaye nag di wax ci région Veneto te sëñ Alaaji Fall mii toog jiite ko waaye dellooti nag di wax nag ci kàddu sëñ Bàcc Diop mi nga xam ne moo féete ci gox bi ci yéen di ñaan yàlla suñ borom mu defal ko tawfeex ba mu àgg ci jàmm ak salaam di rafetlu bu baax taxawaayam ci liggéey bi te di leen ko seereel yéen ñëpp ndax dañuy liggéeyee panel mu mel ni ku nekkul ci biir lu bari dalay échappé waaye moom ko ak taxawaayam yaakaar naa kenn du leen ko wax donte sax moom daf ñuy yóbbante ne mënewul wax ji jëf ji la mën a waxe te loolu ba ma ko waxee yéen da ngeen ko mën a xam bu baax a baax waaye teewul rek ñi ngi leen di xamal ne taxawaayam rafet na bu baax ci ni nga xam ni noonu la koy defee ci Touba ci kanam di sant yàlla bu baax nag ndax bokk na ci suñu liggéey ci Touba ci kanam ñuy waxtaan ak président daayira yi bu baax a baax waaye seeral naa ko sëñ bi léegi loolu moom dañoo dalut fii
li sëñ Omar Sey moom mu wax loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg te it loolu it moo am fii nga xam ni mooy Treviso màggal gi bu ñëwee ñooy bokk benn taabal ñooy bokk di def lépp sëriñ Fallou dem mii at male passé ci man la bind woon waaye dama ne ko sëñ bàcc nga gën a jege ci moom ngay bindu ci carnet am dafay mel ni kon loolu mooy wane rek mbir mi benn la def ci ak sotti la kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di leen ci gërëm bu baax dégg bu baax tamit li ngeen wax ci collaboration bi ci ànd liggéey bi loolu incha allahu rabbi sëñ bi moom loolu donc mooy yitteem loolu mooy li nga xam ni moo ko fi bàyyi nii ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mu dëgëral ko yàggal ko fi ba mën a yàggale liggéey bi fi nga xam ne foofu lañ ko bëggee li ci am solo daal ñun ñëpp ñu bokk xam ni Touba ca kanam mooy solution bi soññeet bi nag li ci am mooy lii nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Mountakha Mbacké mi yàlla na fi yàgg te wér di 37 milliards su fekkoon ne tey jii matal nañ suñu 24 milliards duñ laaj benn taalibe dërëm ndax liggéey bi lu gàtt-gàtt des na ko liggéey ci ay ñetti at juróom jëm juróom te kon bu ñu doon def at mën nañu def ci 12 milliards du tee ñu desel 12 milliards yoo xam ne daañu ci mën a def yeneen liggéey kon nag ñu ngi sant di gërëm bañ a guddeel wax ji ndax ginnaaw dañuy jàll feneen en tout cas daal sant nañ gërëm nañ bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdourahmane léegi su fekkee ne commission scientifique bi mën nañ cee dellu ay kàddu wala ñu jàll léegi ci bisimilah sëñ Xaadim. asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyoo tey ziar di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir yàlla na ko fi yàlla yàggal mu wér lool te lépp lu mu naan ci liggéeyal Serigne Touba yàlla def lépp sotti ci kanamam du nuyu nag sëñ Abdoul Ahad mii fi ñëw tey mu sëñ Abib di teg nuyoo bi ci ay loxoom mu jàllale ko ci mboolem ñëpp ñi nga xamante ni ay jëwriñ lañu te nekk Sénégal ci biir Touba ci kanam fii di ñëwit di ziari suñu jëwriñ ñi ñu àndal fii ci liggéey bi buñ ci tuddee sëñ Xaasim sëñ Abdourahmane Diop ak Baye Mbacke Diop di ziarit soxna yi nga xamante nii dañoo ñëw ànd ak ñu ne ci liggéey bi ba fu ñu jëm fu Touba ci kanam yëngu rek ñu jóg topp ñu ànd ak ñun di waa kër Maam Jaara di ñaan it ñoom it ànd bi ak ñun yàgg lool ba lépp lu ñu bëgg ci liggéey bi rek suñu borom yombalal leen ko incha allah xanaa di ñëw rek di sant bu baax a baax bisub tey bii te di wax ne xëy na jamono moo xat rek waaye lii yayoo woon na tey ñu wut saal bu mag a mag def ko fa mbooloo mi yëpp ñëw ñu gis ko te lii association bi agsi dañuy association boo xamante ne nii dafa day soññe ndax foo leen tudd rek ñu ne ñoo ni seen jëf ab soññ la ndax li ñu fiy def nii umpul kenn te saa yu ñu xëyee rek day gën di yokk ma gis nag mu rafet lool benn collaboration boo xamante nii ñoom ñi danañ ko am ak waa Touba ca kanam ndax liggéey bi day gën a yomb rek ndax fa ñu mëbët àgg fa ak fa waa Touba ca kanam mëbët jëm fa dafa mel ni yàlla dafa leen boole dajale ndax lii la ñu doon xaar te lii it incha allah bu ñu jógee fii dinañ ubbiwaat yeneen bunt yoo xamante ni liggéeyukaay la entre ñun ak ñoom commission bi ñu yore nag di commission ñu ko tuddee ko scientifique bi dafay loo xamante ni dafay yombal liggéey bi ci biir Touba ci kanam ndax Touba ci kanam dafa bëri ay bunt yoo xamante ni bunt bu ci nekk rek am nañu ay ay jumtuwaay xarala yoo xamante ni mi ngi fii ak ñun que yegg na foo xamante ni dootul liggéey boo xamante ni liggéeyu traditionnel lay doon dafa laaj loo xamante ni lii liggéeyu moderne la te ñu koy mën a taxawee ñu ngi ci biir ñu koy taxawee ndax kat ku ñu ne ñaari millions ngi murit la ñuy laaj di nga wut fexe ba am noo xamante ni di nga ni mën a saytoo say lim tàmbalee ko ci benn ba keroog nga yegg ci ñaari millions te koo amate di nga fexe ba mën koo téyel sa bopp ndaxte kat ñoom ñooy li nga xamante ne nii moom la ñuy tudd nag ressources yi Touba ci kanam bu ko defee nag ci biir loolu ci la ñu def liggéey yi yëpp ak yeneen i liggéey yoo xamante ne nii ay fiche la nit koo xam ne dañ lay jox ay reçu nga koy dagg di ko jox mbokki taalibe yi dina la amel fiche yoo xamante nii di nga mën a xam ñaata reçu nga jël ñaata bolok nga jël série bolok yi ak ñaata reçu nga jaay ñaata bolok nga jaay dina dem ba stock bi boo jeexalee at mi da ngay daal di bind lépp doo jaay ba pare toog nag di xalaat lii laa jaay waaye loo jaay da ngay bind ba ëllëg gi si biir bu la nee foo toll rek da ngay génn teg
bu ko defee it ñi nga xamante ni ñooy liggéey yore kànne yi boo xëyee suba koo ci ne ñaata murit nga am day xool ne la am naa nangam bu koy nee am naa nangam ñu daal di saytu fii lañ toll. loolu mooy liggéey bi di xam fi ngay toll ak fa ngay dem di soññ suñu bopp nag di soññ toujours di wax ne kenn yàkkamti wunu dañoo wax nan dox ndànk na leer te na liggéey bi sell ba nga xamante ni kat ëllëg ak si bi ñuy ñëw suñu ginnaaw bu ñu ñëwee dinañ xam fi ñuy teg seen tànk ndax dinañ ne kat nii kat daa mel ni ñun lañ doon liggéeyal loolu lañ ciy sàkku tey ñaan mbokki taaliba yépp ñëw ci te xam ne Touba ci kanam du liggéeyu ab daayira du liggéeyu kenn ku dul ku yëg ci boppam rek ne ab taaliba Serigne Touba nga ñu ngi lay woo nga ñëw ci liggéey bi liggéeyu Touba nag ñun Touba rek lan am suñu kër yi dëgg yëpp Touba la koo ci wax mu ne ëllëg Touba la kon nag war nañu soo def ca dëkk ba loo xam ne gi ëllëg gi si bër yàlla na yeex yàlla na yàlla may ñu guddi gi fan ku dugg ca suuf sa gërëm la incha allah loolu daal la ñuy ñaan di sant bu baax a baax a baax di ñaan Mbàkke nag li ñu bëgg ci Touba ci kanam xam ngeen ko ndax yéenay kënu yi liñ ci bëgg xam ngeen ko ci mi ngi ci seen xol ngeen koy fas ñu leen koy ñaan ngeen ñu koy ñaanal ngeen koy def ci ñun te du ko def ci mbokk taalibe ñu ngi sant bu baax nag tey bég lool incha allah di sant ñëpp rek jërë leen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare sunu kilifa gi toog fi tey ngir bagage yi ñu fi indi tey di santit waa association bi ndax liggéey bu am solo lañ fi indi maa ngi waxee nag ki turu daayira Soxna Jaara fédération bi daayira Soxna Jaara yëpp nag laa wax maa ngi waxee ci seenu tur maa ngi leen di wax ci liggéeyu Serigne Touba bii bépp daayira Soxna Jaara maa ngi lay woo ci liggéey Serigne Touba bi ndax kat liggéey bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te ñun waa daayira Soxna Jaara am na liggéey bu rëy bu ci nekk boo xam ne war nañ koo mën a def ci biir loolu nag ñun waa daayira Soxna Jaara ñoo war a tasee waxtaanee ko ndax liggéey bu mag a ngi ci biir boo xam ne jigéen ñi ñoo ko moom jigéen daayira bu ci nekk nag war ngaa xalaat ba xam liggéey boobu liggéey ban la ndax bu yàggul dong def nañ ko daayira bu nekk taxaw na def ko muy suñu dëkk bee nga xamante ni ne war nañ faa taxaw ñun góor war na faa taxaw def jigéen war na faa taxaw def ndax ñun suñu génn bii tukki du génn tukki de génn liggéey li Serigne Touba indi ko biir Touba la waaw kon comme que góor ñi nag ñi ngi jóg di liggéey Serigne Touba suñu borom kër yi di indi biir Touba ñun jigéen ñi nañ jóg topp seen ginnaaw liggéeyal Soxna Jaara indi biir Touba maa ngi woo bépp jaara nag tey kontaan nag ci matériel bii ngeen andi lu am solo la biir Touba ndaxte dina dimbale ñu bëri ndax ñu bëri feebar nañ feebar boo xam ne mënunoo fexe ba jot ci machines yi nag tey bu demee dina jariñ lool ci suñu dëkk ba maa ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne liggéey bu am solo na ngeen di liggéey seeni doom nag ngeen di won nag liggéey bi ndax ëllëg seeni doom ñoo koy liggéey lii la ñuy wax naan tegal sa tànk fu baax boo ëllëgee sa doom teg ko fa yéen a ngi teg seen tànk foo xam ne du ngeen ko réccu ba mukk waaye ñun seen soxna yi ñoo ngi topp seen ginnaaw di teg suñu tànk foo xam ne duñ ko réccu ba mukk ngir yéen rek yéen a tax ak liggéeyal Soxna Jaara mi nga xam ne moo nu liggéeyal tey jii ba fu nekk ñuy dégg kàddu jigéen ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey woo nag Soxna Jaara yi bu baax a baax ñu ñëw daayira Soxna Jaara yi ñëw leen bu baax ci liggéey bi am na solo Touba ca kanam na ñëpp ñëw ñu liggéeyal Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ma may sëñ Daam li may ñaan rek gannaaw bi ñu nuyoo mooy waa commune rurale bu Touba bi ñu ñëwee fii ci taabal ji am na lu ñu waxante woon ak ñoom loolee rek dañ koy waxaat fii mooy agsi dafa nekk benn station boo xamante mi ngi mel ne kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wettali kon dafa mel ne nun ñoo bëgg a wut fu ñu fanaan yéen ngi wut ku leen wettali kon jàpp naa ne bu fekkee ne maam yéen waa Touba ca kanam jàppe ngeen ko noonu nun tam ñu jàppee ko ni jàpp naa ne yaakaar naa bu ñu duggee ci néeg bi na rafet li ma ci tegaat mooy itam nanu fexe ba lépp loo xam ne def nañ ko mu am ak saytu goo xamante ni ndax nun dañoo baaxoo am dara léegi waaye buñ paree suivi ba ci boppam da nekk problème boo xamante ni lu ñu defar day yàqu loolu nun da agsi am na lu ñu ci jot a xam ba loo xamante ni wax dëgg yàlla am na liggéey yoo xam ne am na ñu ko seqaloon ñoo xam ne wax dëgg yàlla dem nañ ba mujj yàgg xaw nañoo réccu ndax nun liggéey nañ te dañ fa nekk suñuy nawle tey du wér nañ nu maanaam nun am nañ capacité boo xam ne ni lu baax lu nekk yéene nañu ko waaye nag ñi ngi koy teg seen loxo itam saytu ba da cee am solo ba nga xamante ni bu soobee yàlla ñoom bu ñu fa ñëwee dañ ci teg seen ba dañ xam ne ñii mën nañoo dolli waaye jox la loo xam ne bu ñëwee bu ñu ko xoolee gis ne xam ne lii wax dëgg yàlla ñu mérité wuñ ko yàlla ñu ci yàlla musal asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw bisimilah xam naa ne jataay bi fii la ñuy yemal jataay bi dañoo bëgg a jox sëñ bi waaw dañu bëgg a jox sëñ bi
mu sànni ci ay kàddu li ñu bëgg a wax rek moo di ne matériel bii ngeen gis matériel bu ñu révisionné la yaakaar naa ne sax garantie bi jeexagut kon nag matériel boo xam ne bu nekk dans les normes la matériel bu ñu révisionné la ba nga xam ne moom sax yaakaar naa ne du sëñ Maodo am na lu mu ci war a yokk yoo xam ne waaw benn minute rek maanaam dama ko waaye bi may wax laa ko waroon dugal technicien bi nga xam ne nii moom mooy installé machine yi nee na ma moom disponible na pour déplacer wu ñëw Sénégal installé machine yi bu fekkee am na technicien yu fa nekk bu fekkee am na ay techniciens yu fa nekk moom mu ñëw wan leen ni ñuy installé machine yi am na matériel yi nga xam ne ñooy accompagner machine yi moom technicien bi moo ko yore ci benn magasin bu nekk boori Torino moom itam incha allah saa bu ñu waxee ñu jëli matériel bi danañ mën a jëli matériel bi fexe ba ngeen jot ci saa bu ngeen àggee ci am fu ngeen ko war a dugal installé rek su ngeen ko waxee ñoom ñu fexe wax ko ban date la mën a ñëw kañ la disponible ñu yebal ko mu ñëw Touba toog foofu installé leen machine ba mu egg su jaree sax mu indi fi kenn wala ñaar formé ko ba bu ëllëg si biir su machine yi amee ay jafe-jafe moom mën ko lijjanti sans ngeen di fi ñëw ndax machine la yoo xam ne nii bokkut ak machine yu mujj yi nga xam ne nii dafa ne day naqar réparé yi matériel yoo xam ne mën na ko réparé moom mooy génération bi ñu yore bii moo remplacé bii waaw ñoom dañoo dindi rek monté ñu yor léegi kon ba bis bi ñu koy démonté mi ngi dox kon bu ñu àggee rek incha allah bu ñu àggee ci loolu moom bu ñu jokkoo ak président rek danañ mën a wax technicien bi kañ lay disponible ak kañ la war a mën a ñëw Sénégal incha allah. loolu président ngi ni toog bu ngeen gaar woon conteneur fii tey ñu jël lépp lu ñu ko ci sarté ko ci seen kanam ngeen dem yéen a ko fi bàyyi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér te àggale yéeneem lim naa la Sëriñ Tuubaa lépp mu àgg te ànd ko moom di leen jottali nag am nuyoom ak ñaanam ndax bi yàlla dogalee nuy jug di ñëw dem nañ ci moom tàgg ko mu jox nu ndigal yóbbandi nu am nuyoo ci taalibe yi ak ñaan xamal ne jéego yi ci dem ci taalibe yi baax na ci ndax ab soññee lay doon ci liggéey bi loolu nag ba mu ñu ko waxee ñu daal di koy jàppe ab soññ ci suñu bopp ba noppi di wax it ci kàddu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di alhaaji sëñ tàkk moom Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Habibu niñ ko waxee ñooy kilifa yi ñun dañuy seen jëw yu ñu ànd ak donga yi di leen liggéeyal ak ci tool bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa kon ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ñoom itam di leen jottali ak cant fab sunu nuyoo nag ak sunu cant di ko teg ci njiitul association yi ak jamhiyatu at taawun ala taa'ati llaahi wa rasuulihi di sëñ Laaj Siñaan ak sëñ Modou Diop ak sëñ Omar Sey sëñ Daam Diop ak soxna yi ak jëm mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp di nuyu waa Touba ci kanam yi àndal di leen sant bu baax ci njiitu sëñ Xaas Diop sëñ Abdourahmane Diop ak sëriñ Diop ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite coordination bi waaye nag ñu ànd ak bi ñuy ñëw sëriñ Jong ak sëñ Mat Diouf fekk fi sëñ Xaadim Ngom ñu sëñ Abdourahmane ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ak soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi kër Maam Jaar ak mboolem nag bokki taalibe yi ñu fi fekk ak yi ñu àndal yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant di am mbégte bu baax a baax ak xol bu sedd ak xel mu dal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal sëñ Tuubaa te mu mel ne ku fi dikk doog a dikk tayit am noppam moom seen jëf tàbbi na ci njëkk tey seeni jëf moom naka jekk ñu ngi koy yëg ñu ngi koy dégg seen taxawaay it ñu ngi koy yëg ñu ngi koy dégg li ngeen def ci dëkk ba it ñu ngi koy gis ñu ngi koy dégg kon suñ xel dal na lool rafet nañ njort bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yàlla boole nañu ko ndax nu bokk ak bëgg ñoo mën a ànd ñu bokk fuñ jëm ñoo mën a ànd te noo bokk fuñ jëm kon ginnaaw buñ sant yàlla di fàttaliku suñ kilifa gu baax googu di Cheikh Mouhamadoul Mourtada doon jàmbaar lislaam joo xam ne kenn du ko fàtte lii lépp bokk ci ab liggéeyam bu mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal ko sëñ Tuubaa ci lislaam mu doon loo xam ne it gis-gis bu sori la amoon ndax ba muy digle yii ñu bari xamuñ woon lu mu ci jublu waaye tey leer na nañ kon moom fuñ toog warees na ko fàttaliku dañu am suñu borom mu dolli ko ay leer ak ngërëm ak ay barke ci barke sëñ Tuubaa te taas na ci barkeem di waxit ne ab soññ ko la ci noonu itam ndax dafa mel ne danañu yërëm coono yi waaye bu suñ xel demee ci moom dootuñu yëg li ñuy daj ndax dem na ba doon mag ay atam aw yaramam mayatu ko mujj na buy dugg ci avion yi daanaka dañ koy jàpp waaye nu ngi wut a toog ndax xam ne lislaam lay liggéeyal
te lu toll lislaam da nga cee war a nekk ba suñ borom wàccee la rek la yàlla wax ca wax laay jeeg wax bu rabbaka xattaa yaatiyakal yaqin ji nag mooy faatu suñu bi bu suñu woy ju daana ko firi na yaqin mooy faatu ndax ab jullit li fekk faatuwul rek amul yaqin ci boppam suñ Murtala nag noonu la doon doxee kon képp koo xam ne ab jullit nga rawatina ko yaakaar sëñ Tuubaa war nga koo bàyyi xel war na laa doon ab soññi ci moom ci nam daan liggéeyee te liggéey bi it résultat bi ñëpp gis nañ ko tey kon moom ab soññee la ci noonu ci coono buñ ci mën a jànkoonteel rek duñ ko yëg ngir jëmm ak fa mu tolloon ndax koo xam ne boo toogoon ñëpp fekk si la lépp fekk si la te mosoo nangoo toog ku ne xam ne lislaam doo nga taxoon muy sonn waaye nag ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne it la mu leen digaloon ba mu leen ko digalee ngeen def ko ba tey yéen a ngi ciy dox te daccu leen ci sonn leen ci tayu leen ci kon loolu it yéen seen ndimbala alhamdulilah ñu sant yàlla mi nga xam ne moo nu boole sëñ bi ndax lii soxna si doon wax léegi sëñ Tuubaa ko waxaloon boppam sëñ bi daa wax ne ba yàlla tànnee wuy ba teg leen man ne alastu bi rabbikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak loolu moo njëkk a wuyu ne ko ballee sëñ bi nee na maa ca topp nee na ba ma ca toppee suñu borom daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tànnal saw xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn aw xeetam ba mu jeex suñu borom ne ma yow mi ci topp tànnal saw xeet ma ne ko du ma tànn ci li fi yonent bi bàyyi dama ko fi bàyyi damay dugg ci biir la yonent bi tànn ci sama ñooñ daan ne mboolem ku fi dikk sëngoo indi wala bis boobu laa la tànnaale kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñi nga xam ne sëñ Tuubaa dafa tànn aw ñooñam tànnaale ñu ci waaye nag kon ñu xam ne mënuñu koo fay li waaw ci noonu rek mooy di yëngutu ci moom ba bañuy faatu rek waaye fay ko moom mënee su ko kon nag lii ngeen def te daa ko def ci Touba waa Touba ci kanam gépp ñu ngi leen ci sant ñu ngi leen ci gërëm ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seen kàttan yokk seen ndimbal yokk seen tawfeex ba moyens yi ngeen am ci niñ ko mën a waxee ba mën a am lii waxtu ne muy yokk kóoliteef gi tubaab yi gis ci yéen ak doyloo gi ba tax lu ngeen sàkku jox leen ko yàlla na ko suñ borom dolli waxtu ne ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla na leen ci dimbali ba lépp luñ teg seen loxo ngeen dugal ko foo xam ne lislaam dana ci jariñu tayal bi julli ñëpp jariñu ci tayal bi yëpp jariñu ci ndax loola mooy doon loo xam ne bu ëllëgee moom mooy résultat ba nga xam ne moom lañ leen di fayee loolu nag mooy dugal ko foo xam ne bu ëllëgee pay nga ñëw ñëpp xaj ci yàlla na ko suñu borom def ndax li ngeen fi lim ci lu ngeen jot a def ak yee ko jiitu yëpp lenn loo xam ne seen bopp tax ngeen def ko amut li ngeen ci laaj lépp it defu leen ko ci seen bopp yàllaa tax yonente bi sëñ Tuubaa te delluwaan ngeen ko ci njabootu ñooñu alxiyaalullah njaboot gi mooy ñooy njabootu yàlla képp ku bëggee liggéeyal yàlla boo ko liggéeyalee ci jaamu yaa ngi koy liggéeyal kon nag lii ngeen di def tur bi ko sëñ Murtala tudde it day dëppoog loola kon yéen wax dëgg ak cant rek lañ leen ameel xëy na soññ yi mënta ñàkk ci diggante jullitam mbokkum jullitam ak taalibeem moom taalibeem xëy na soññ du ca mën a ñàkk waaye yéen a nga ci yoon wa lii ngeen def lu am solo la lu Touba ca kanam yëg la luñ jàpp la ndax machine yi kat fa ñu jëm soxla nañ ko fa lool ndax liste attente ba nga xam ne mooy nekk fa ñuy jëli sa dana dem ba ay 2000 nangam nga xam ne léeg-léeg sax nit ñi ciy faatu maa day teel balaa seen too ak suñu faatu li ciy faatu kenn xamul nu mu toll te néew gum néew foofa moo ko waral kon bu ñu amee lii mel nii man fee jógee mën a dem foofa ñu mën koo jëfandikoo ay jullit mën caa doxee mën caa faju yooyu tuyaaba yàlla dong moo xam nu mu toll kon nag Touba ca kanam ñi ngi leen ci sant di leen gërëm di leen tàllal loxo di leen xamal ne itam liggéeyu sëñ Touba la boo xam ne ni ko ñu jiitu ñëpp waxee ubbil nañ ci sun buntu su ñëpp parce que yéen ànd ak taalibe bi sëñ Touba yëpp ànd ko jullit ñëpp ndax Touba kenn woo koo defal taalibe bi sëñ Touba yi lépp lu baax lu am njariñ tey ak ëllëg ñun yaakaar sëñ Touba dong lañ ko yaakaar kon nag war na noo fexe ba lii sëñ bi wax léegi sànq ba la ñoo dugg ci suuf sax nañ ca fekk kenn ku ne jëf ca loo xam ne dana na wóor ne suuf si gëwam na la ndax daana waxal boppam kat bi mu nekkee njëriñ ne suufu Touba bu ma tabjee lu ma bëgg a def ci néew su ma tabjee suuf sa defal ma ko ci suuf nag kenn amul njëriñ daana wax genn bëgg laa am ci kaw suuf gannaaw yàlla yonent bi muy sama dëkk bee di Touba ndax dëkk ba yàlla dama koo tànn ay xejj dañ ko bëggoon ñëpp di ko wut ci yàlla ne dëkk bi tànn la sa bopp dëkk bi tànn ma bëgg ko dëkk ba bëgg ma moo tax ku fa dëkk du ma lay malaak kenn bu ma saa ubbi koo xam ne jóge na Touba buy nuyoo daanaka ñeneen ñi dëkkoon ci kër gi moom dañu daal di xam ne tey duñu fa mën a yaatu ndax ñu jóge Touba la gan ñu jóge Touba la sëñ bi am ñooñu lay waxal ci lépp ba muy noppi ci ñoom Touba la mas di bëgg fu mu mas a nekk mi ngi ñaan boromam mu delloo si ko Touba daana wax ne da ngeen defee ne gimiñ kenn mucc na ci ñu ne ko Mbàkke mu ne man mi de mucc ma ci gimiñ mucc ma ci ndax gimiñ moo tax moo ma jàpp ba tax mënumaa toog Touba li ma doon bu ma muccutoon ci gimiñ damay dëkk Touba toog fa di jàngale alxuraan ku ñëw fekk ma fa ñàkk ga ma ko ñàkk man nag gimiñ la ci man
sëñ moom ci boppam daana waxal boppam loolu kon Touba dong la mas a am moom la mas a bëgg kon fu nekk waaye nekk di yëngu loo xam ne luy jëmale Touba ca kanam la boo ko yéegi ak boo ko yéegu yaa ngi liggéeyal sëñ Touba yaa ngi def lu neex sëñ Touba kon nag lii moom sant nañ ci bu baax suñ xel sedd na ci suñ xel it dal na ci yéen bu baax a baax yàlla na leen suñu borom dolli kattan dolli leen ndimbal dolli leen i xéewal dolli leen a musal seen njaboot yi ba lépp lu ngeen yéene liggéeyal sëñ Touba ngeen defe ko na ngeen ko mën tan bokk ànd te sëñ bi nangul na ko te dencal na ko fa yàqu aggu ci bàkki sëñ Touba jërë ngeen jëf amiin barke jërëjëf sëñ bi kon léegi sëñ bi matériel baa ngi noonu comme ni ko sëñ bi doon laajee léegi rek catholique matériel baa ngi nii waaw dañoo bëgg a def passage bi waaw waaw maa ngi jégguluwaat bu baax te di wax ne dafa am loo xam ne dañ koo war a leeral itam kële yor appareil bi na le mooy sëñ Moustapha Ndiaye moom moo nekkoon président ACS liggéey bi mi commencé itam ci loxoom la commencé kon continuité la man maa nekkoon trésorier moom moo nekkoon président léegi nag man maay président bi waaye liggéey bi ñoo ko bokk ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bi nga xamante ne nii moo ko yoroon doon ci dox doxin wu rafet wu sell avant muy nekk président sëñ Modou Diop mi moo fi nekkoon président ay at waaye ñu xam ne liggéey bi ay taalibe lañ te li ma waxoon léegi rek lépp loo xam ne nii yëkkati nañ ko incha allahu rabbi danañ ci xalaat ki nga xam ne woon moo digle woon lii ñuy dox ndax ki ko digle woon dafa am loo xam ne nii daf ko cee namoon te loolu itam incha allahu rabbi danañ ci fexe teg suñ tànk ba lépp loo xamante ne nii lu mu doon bañ la danañ ko bañ le incha allahu rabbi ñoo ngi sant bu baax kon danañ la jox matériel bi danañ ko confirmer ndax bind nañ ko ci langue bi ñu nekk muy italien bind ko itam ci langue français bi nga xam ne bu ñu demee Sénégal ñu mën ko faa lire catholique bi itam mi ngi nii lu valable la lu ñu jox yoo xamante ni nii amut fu ñu koy nëbbu wala fu ñu koy làq-làqal sëñ jong doon na ko laaj loolu moo ci am suba bu leen indi woon conteneur ñun ñu chargé ko mu dem Sénégal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf kon ma jox la ok jëw ngeen jëf yéen waa association bi ñu ngi nuyu suñ si ñaan ñi ngi lay sant bu baax suñ Mouhamadou Lamine Diop moom mi di ko sant bu baax noonu mu ko waxee dikkoon na fa waxtaanoon ci ak noonu tey jii nag li ngeen nu jox moomunu ko sëñ Tuubaa ko moom ngeen ko jox moom mi ngeen ko jox nag am nag pay yàlla na leen pay lu kawe seen barkeb sëñ Tuubaa fas nañ yéene yi ñun ñi ngeen ko teg seen loxo dañ leen ko yóbbul ca dëkk bu sell ba di Touba dugalal leen ko ca fajukaay sëñ Touba yi ñu faj taalibe bi sëñ Touba yi jërë ngeen jëf
ñu defaale ñaan mu ne ñu defaale ñaan ñu defaale ñaan bismillah ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي